ñu ngi lay fay Bamba di ziar ñëpp shawlaat ñëpp di bëgge ñëpp ñuy suivre chaîne bi Jaxaay Actu Info bëgge gaay yëpp Wizzy Boy la aka le phénomène du Sine waaw from Ngaya Xem yeah. ok le phénomène de Sine avant ñu tàmbali émission bi dañ lay ba nga freestyle lañ bëgg nga duggee ko ñu xam sa niveau ñu xam fan ko mu ne dañ lay ba nga freestyle benn 1 minute pour ñu dalal la. yeah amoon naa nekk yeah aja atum ñaar fukki junni ñaar fu at ak benn bi ma door a dugg si hip hop tànk ak bopp lamiñ ak nopp enfant addi ñëpp a ma sopp ñii di bañ ñii di nangu mécontent yi naju jël seen sër sangu tàng mbaq gaaw a xolu melu ma noonu hip hop ubbee ko xajaloo ma dëkk mu doon sa mbokk ma sës ci moom rek aw ma lu may tiit maa raw sax ëkk nu ma tuutee di fel noonu laa soxoree maa raw sax rebel tutee bel fii lépp a dagan dara araamu fi MC Wizzy lu mu lay digal mooy bu mu lay jëy ma ko ba nga dugg samay gar ndax xam naa ne du gaaw a jeex do ré mi fa sol la si do noonu laa lay dooree nga dëkk sa mer dooree li lay arrangé mooy nga dellu fi nga dooree ndax xam naa ne du gaaw a jeex MC Wizzy bi ni jiñ te da yëg di tin samay ka dooroo misil garaaw ni indicateur mën a teg dil samay style gaaw a si ni til samay vibes di la ñaf di la dóor ngay waaf di góor di gër mbaa góor di jàmba góor di nawet mbaa noor for the best never the last I'm always the king I'm the MC Wizzy seen bàyyi la daaw leen gaaw a sabide tëri balaa maa yëkkati wa big up man foogoon naa nekk ci tàngee nga nii de dañuy jeew rek gaay mais ok mais Wizzy Boy di ñoo bëggoon ñu waxtaan ak ñu tàmbali émission bi ñu bëggoon xam lan moo la dugal si rap li ma dugal si rap Bamba mën naa wax ne bett na am nañ mën naa am ñoom bett waaye bu dee sama entourage moom ak gars yi ma fowandoor ñoom bettul kenn quoi waaw gars yi ma fowandoor maanaam sama gang amul kum si bett ndaxte man rap rek laa doon cons en fait rap moom mo sa ñor moom laa doon cons fan si dip 100% nag foo ma fekk maa ngi déglu même dañ daan yendu aléa yi sama gars yi ñu teg ñu ne kan mooy dugal temps boobu xam nga jamono carte mémoire la quoi kan mooy dugal carte ñu pele si ufeur yi bu ma yëkkatee ñu ne déedéet ndaxte yow moom rap rek nga yore quoi inspiration boobu jàpp ma nag ba yaakaar naa bi may def zogon la lépp tàmbalee mooy leçon boobu yu ay versification yooyu versification mooy rime oui voilà leçon boobu def nañ cours ba pare prof bi ne ku mën a rap quoi ñëw ay rime ma yëkkati loo ñëw taxaw élèves yëpp di taacu may rap comme couplet Cypher 2000 xaw ma 20 la xaw ma 19 mooy couplet aara boobu mu ngi naan comme ñëpp ñëw ego trip xam nga kii boobu quoi ma ñëw rap gars yi taacu ñëpp kii ba bi may def sama premier groupe mooy GNBR family composé de Big Boy Billy Boy Big Ouz Dollar ak Wizzy Boy muy 4 éléments foofu laa njëkk a amee groupe rap te di rap Big Ouz Dollar mooy actuel monsieur le maire lañ koy woowee Big Boy instant yi nii kii la quoi soldat la léegi xam nga ñoom ñëpp ñu bàyyi ñoo am mbag bàyyi man ma continuer sama laay kii nuñ ko dati Billy Boy mu ngi fii nii Kër Massar moo ñoo bokk saay et tout ba ma jógee foofu man ma am mbag génnee sam premier single Badman ñëpp door a xam ne kii nii nag kafu mu ngi si affaire yi bu baax waaw groupe boobu tas mañ demaat dugaat beneen groupe fii nii Jaxaay ay boy Bambey Best Soldier falaa nekk ba instant yi may wax ak yow maa ngi Best Soldier mais Best Soldier dañoo divisé wu rek moo tax mais ñu ngi si kawam en fait ñu ngi taxale rek nga demandé li nga xam ne moom mooy sa carrière artiste mooy carrière rappeur ci wàllu milieu scolaire est-ce que loolu amoon benn rëkk-rëkk ak sa jàng non je dirais que non de wax dëgg ndax bi ma koy def yaakaar naa moom rap moom maanaam jàng la rek bref da ngay bind di jàng di parceriser di réciter loolu maanaam moom boo demee studio nii préparé wu sa son boo demee boo ko génnee du nice déjà donc mën nañ maa booleeg sama benn prof philosophie ne ko kii day rap mu ne waa loolu yàqul dara si jàng moom ma gën a may courage tamit ma gën a te en tout cas géré naa ko ba am mbag de géré naa ko ak jàng bi ba am mbag
vraiment ñoom ñaar te wax dëgg mosuma yàqal dara quoi mosuma yàqal dara sama life vraiment lu dul tuuti célébrité bu ma may moom vraiment mosuma yàqal dara sama jàng quoi. mais aussi tamit nga nekk élève aussi tamit di rap ak xale yu jigéen ñi jamono jooju nu rap amee woon doole xale yu jigéen ñi saa di buñ see rapport dañ koy bëgg wala vraiment est ce que loolu tamit impacté wul dara sa jàng ak xale yu jigéen buñ la doon topp en tant que rappeur nan moo nekkoon sa comportement ak ñoom. non gëwma man moom gëwma loolu quoi ndaxte wax dëgg affaire ay xale jigéen yi di la topp et tout dégg naa ko fu ne quoi nit den may woo wala sama yenn gars yi ñuy waxtaan ñu naan ah yaa teye xale et tout mais man gisuma loolu quoi gisuma loolu mais ba jamono jooju yaa ngi doon jël si booy. non non jëluma si non booy mënut a ñàkk ay góor dañuy waxtaan aussi di la vérité ak fi nga nekk élève ak village bi nga nekkoon aussi tamit. non xam nga góor yàlla mënoo toog ne doo mais quand même dinaa am kenn koo xamante ne ah c'est dina ça. live mais du maanaam mën naa bañ a xam ne sax man li may rap man am naa ko am pare am des fois ma dugg situation boo xam ne du xam ne man rappeur la ñu dem di dem ba moom mu découvrir ne rappeur la mu door a xam ne kii nii mooy loolu waaye taxul nag xale yi topp man di non non loolu amul benn xale topp man ndaxte li may rap non non quand même bari na ay fans quoi bari na ay fans jigéen lool sax waaye ñoom ñëpp samay xarit lañ samay doomu ndel dañ maa bëgg te tax mais pas tant que kii nii quoi am na mais en tant que ami wala fan yooyu quoi mais ay rap bi moom vraiment côté boobu joxuma si dara quoi joxuma ay géew yu bëri ay ñii di ma topp non non kenn topp aussi nga nekk rappeur jamono jooju nga xam ne toxam naan ak teel a yàqu daa doon bëri si rappeur yi ku commencé am benn single di commencé tox commencé naan est ce que loolu jaar nga ci wala jaaroo ci. non boobu moom yàlla dimbale na ma jaaraguma si waaw ay tux ak ay naan moom waaw maa ngi koy sant yàlla quoi waaw mbooloo bi nu mu bëri du tax man ma jël dara pour dugg pour mën a kii ni quoi non waaw da peut-être daa nekk loo xamante daa ne si man quoi daa ne si man moo tax ma koy gën a jëfe nii mais musuma di tux wala may naan quoi non loolu moom yàlla alhamdulilah quoi comme kiiruma ak sama xel bu ma toll ni ma toll te jaaruma si maa ngi koy sant yàlla bu baax nga nekk artiste aussi nekk ki nga xam ne mooy séeréer ak séeréer nu mu amee dignité en général est ce que ba ngay dugg ci rap say parents àndoon nañu yow. bon là auparavant ànduñu woon si quoi mais bon dama doon nëbbatu tamit bu ma siy dugg dama doon nëbbatu bu baax a baax waaw daan naa dem concert ñëw kenn du xam ne sax dem naa concert waaw dem vite fait xaw nga xaw ma woon sax son di yëngal noonu sans am son waaye bu ñu découvrir que ne damay rap boobu nee nañ bàyyi lii quoi dégg naa si lu ne tamit bàyyi lii waaw mooy loolu mais xam nga village moom comprendre ñu quoi pour ñoom artiste bon mooy loolu da ngay tardement la quoi waaw mais instant yi ñu ngi yeewu bu baax a baax ñoom dem nañ ba mooy single bi ma tuddee sargal sama yaay booy maag waa Best Soldier single boobu lañ njëkk a kii ñu xam sama yaay dëgg sama bi waaw ñëpp di ko cons waaw instant yi ñu bàyyi moom nag ma dem di kii ñu dema del fagaru rek comme te jël nga destination boobu del fagaru waale moom nga mais instant yi moom impact quoi ànd nañ si maanaam kenn reproché to ma dara del fagaru te xam ne mooy loolu yoon benn yoon kiiwul quoi yombul waaw parfois nga toll si dans les moments difficiles il y a des amis yi nga xam ne dañuy retiré mais aussi il y a des amis yoo xam ne dañuy resté wu boobu nekkee moment difficile ba sa parents yi tere la sa ban xarit moo doon soutenir di si jàpp. bon genre maanaam instant yi moom boobu moom laay laa koy jagleel quoi sama benn xarit bakkan Abdoulaye Diouf waaw doonutul xarit sax kooku jim la quoi jim vraiment lu ma nit yi di jëwee bu ñëwee daf ma koy wax franchement sans cacher dara daf ma koy wax ne ma defal nii defal ne jaaral fii jaaral fii même bu dee dëgg sax nit yi buñ may jëy sax bu dee dëgg mu wax ma ko ma jaare fa mer sax daf ma koy wax vraiment côté boobu moom am naa fa pour taxaw bu baax a baax sax maa ngi koy ziar di ko bégee di ko shawdal di ko na am jaama rek moom rek laa am vraiment nga gis artiste buy soog a door les fonds ne sont pas réunis am problème xaalis tey nit nga dajale sa gars yi dajale nga génne benn single nga répété daal di génne single su premier single bu ngay génne ñu bëggoon xam loo sentir en tant que rappeur. waaw vrai Bamba côté boobu
ñun ñëpp la village xam ku ne xam na amul dara village amul xaalis donc boo job bi demewul noonu quoi te sama premier village boobu élève la sama premier single boobu élève la maa ngi woon si jàng bi mënuma dajale lu mu 10 000 teg si studio amul suñu entourage Fatick rek bu pour nga génnee son pour nga dem Fatick wala nga dem Bambey te ñun ak Fatick déjà ñun ak Ñaaxar rek ay kilomètres la. mën na ay 7 kilomètres yooyu Ñaaxar Fatick 15 kilomètres boo calculé ay vingtaine de kilomètres la woy woy ñun ak doon Bambey 22 tamit kilomètres. peut-être bu motul vingtaine sax jege na ko waaw ngay jàng nag di dajale loo passé sax amoo ko waxtuma ngay génnee single sama premier sound boobu élection locale 2021 élection locale yi ma profito suñu benn leader Aliou Mbine toog fay kooku moom moo nekkoon sama leader nee na artiste du am leader waaye kooku moo nekkoon sama leader ok vraiment waaw fa laa dem fa gis kii le cosmopolite Ousmane Diène Faye vraiment jàmbaar Ousmane Diène Faye ma gis ko mu ngi jantal ma benn 10 000 Aliou Faye laa mu ne ma loolu moom jarul xaar Aliou Faye artiste moom dañ koy jàppale kooku tamit dafa xam maanaam ak dafa am gëdd artiste aar maanaam aar lu muy jëriñ si société koy am daf kaa xam quoi mu jox ma fët ma ñëw boobu benn rappeur Big Da moo am concert woo DJ mu ñëw di ko enregistré mu duggee boobu maa ngi ay texte yu bëri lu ma job quoi boobu job naa ay texte yu bëri waaye ma jël rek ñaari texte fët taxale mooy sama premier single Badman ma taxale fët dugg géré mu ne mu nice ma déglu ko kontaan ma déglu ko kontaan vraiment dem boobu concert bu lendemain tabaski la avant veille tabaski ma arrêté lendemain tabaski ma dem dugg teg affaire bi ñëpp di ko jow waaw ma gën a am courage nag ñëpp di ma encouragé vraiment waaw concert moo mës a dem daal gis ma bopp ñëpp di ma encouragé macha allah Badman nekk sa premier single nga daal ci kontaan moo bëggoon xam lan nga wax ci Badman soo boobu Badman ñëw naa ne ni nga ñaata yoon laa la jëndal ndekki añ ak reer tey nga may sandi xayma lu dul du yàq fiis may doon seen jënt ak weer xam nga ne ndox du biyeet samay tànk ci kaw teer ñuy daje nga may siis maa la dàq rëpp fiis sa sew ñëpp ci suur ñaaw loroo bukke njuur jël fen fal ko buur kaay si ma di nga suur wisi booy jox la cour sinon rek ma dog sa xuur ñu ne negg caga jarul fëgg xol bu yàqu matul bëgg di ma jiñ takk ndigg du si man booyee bëgg du ma tase kenn di sigg man mii moo war a bàkku li géwél bi di tëgg ba pare ne ama Badman yang ni bu ma tànqal wooye ma Badman mais boo déggee chaque guddi ma sol kapman mais soo boo ko dégg rek am na ki ngay classé waaw boobu moom damay classe maanaam sama grand yi jiitu si rap yëpp laa doon classe ok man damaa ñëw rek classe quoi moom ñu doon rap entourage ba rek la classe quoi léegi ñoom ba nga leen classé dégg soo ñoom lu ñu wax ñoom foofu peut-être ñoom duma ne kii waaye boobu rap ñu quoi moom ñoom dañuy mbalax xam nga kenn amul jotu tontu la tamit ndaxte dañuy mbalax ay mbalax la ñuy def ay afro mbalax quoi xam nga benn instant xam nga afro mbalax kenn mënu see tontu rap waaw rap man damaa ñëw indi man rap man bañ naa ko ba afro mbalax sax li mu ko mën bëriwul rap boobu bi rek ñu dem boobu laa gën a kii ni quoi waaw tey de 2021 jusqu'à 2024 sax ñoo ngi 2025 sax macha allah tey ñu bëggoon xam fan nga jëm ci rap lan moo si bi si jamono ji si rap jamono ji ñu topp maa ngi si projet yaa ngi ci projet waaw projet album wala bu tudd New Destination waaw à peu près 500 ok instant yi arrêté naa benn boss waaw arrêté naa boss maa ngi waajal ay featuring tamit comme ku mel ni Laay Jaxaay maa ngi waajal moom benn featuring sama Saajawaan ak yeneen quoi ay hommage yëpp ñu ngi si biir waaw mais instant yi moom looloo nekk projet bi quoi projet boobu laa teg pour 2025 quoi mu jàllale ko xam si profito di wax ka korité incha allah maanaam projet bi pour projet korité la quoi korité incha allah laa fas yéene tegu concert ngay xam centre socio culturel ma benn rapport bi wax Dave is back donc daal ñëpp ko xam si tund ko quoi moom tamit waaw sama xarit sama lépp loolu incha allah bu ci fekkee suñu concert lay doon de waaw suñu concert ñoo koy couvrir bu sawee yàlla waaw Hip Hop Galsen yéen aussi nga am nekk artiste am idole mu nekk Dip Doundou Guiss
yàlla xam naa def na est-ce que mos ngaa seen texte di idole Dip Doundou Guiss. bon Dip Doundou Guiss mosu ñëw tase mais peut-être dama ko bëgg te yàlla tax. lancé ko message fii dina ko gis nga ne ko Dip. voilà dama ko bëgg te yàlla tax maanaam moom mooy sama artiste préféré moom ma lépp dama koy wax Dip mooy sama artiste préféré macha allah mais man avant may dugg si rap bi ma duggee si rap man mënu ma ko maanaam xam nga Dip su ma ko toppee sama rap day réer Dip lu muy teg man xam naa ne bépp benn góor yàlla maanaam rappeur bu ndaw bu ko suivre rek bu ko topp si loolu sa rap mën naa rek may cons Ngaaka Blindé laa doon déglu Dip fans Dip la mais Ngaaka laa doon déglu pour mën a am tuuti si rap ndaxte Dip lu muy wax dafa xóot te man franc sama olof leerul noonu ba ma mën a dégg li muy wax ba mën a tegu si xam nga mais Dip vraiment non yàlla tax ma bëgg ko kon daal Dip ramam dafa gaaw mais Ngaaka ay problème ñoo aussi wala ñoo gën a compréhensible quoi ñoo moom nga gën a mën a kii ni inspiré wu pour rap pour man de mon point de vue quoi si Ngaaka moom nga mën a jaare ba xam maanaam ay di mën a tegu si biir et tout ndaxte Dip moom yàllaa ko may quoi li ko yàlla may vraiment man xam na fii ba 100 ans man su ma nekkee sexe bi ba 100 ans man peut-être du ma ko mën Dip ak Ngaaka mën Dip ak Ngaaka loolu du wax nee naa fan si Dip 100% la Dip mooy papay gars yi rek mooy papay gars yi Dip mooy papay gars yi mais à part ça ñu gis rappeur bi la ñu nekk doon rappeur ba pare toog jàpp seen jaamu rap ñëw tëdd est-ce que à part le rap aussi am nga beneen métier bi ngay def wala beneen liggéey bi nga nekk ah oui bon pour maanaam pour ñun ñu génnee ay son yi ñu génnee pour bégal gars yi yëpp et tout xaalis lay yéeni te duñ toog muy dox ñu ngi si waar bi chaque jour ku xool sama TikTok xam ne kii mu ngi si waar bi di nga gis fi may muul di brick ok xam nga fi may muul di brick di nga ko gis si biir yëpp lépp waaw xaalis boobu nag moom la ñuy jëlee ay kii moom la ñuy duggee studio concert bu amee jën si yére ñëpp naan kii lu mu sol rafet na mais loolu yëpp ay brick muul yi ñoo macha allah kon da ngay maçon da ngay brick quoi voilà exactement nag damay brick waaye nag ku ne maanaam ñoom Dip mi ñuy wax sànq ñoom Ngaaka Blindé tey buñ la waxee fuñ jaar nga yéemu si ñoom kon ñun dañuy xam ne ñun foog ñu jaar waaw te rab dafa laaj sacrifice foog ñu jaar su métti ku bëgg maanaam ku bëgg a teg si laay bi foog nga jaar fu métti door a am su boobaa soo amee yow li nga bëgg di nga xam ne nga koy gérer quoi comprendre waaw ñu ngi si waar tey nii bu la woon ne yàgg Dip Doundou Guiss da ngeen am featuring lay wax je pense que ça c'est l'émotion ah je t'ai touché non c'est l'émotion vraiment non Dip waxuma la featuring de mais maa ne sama carrière bu xool maanaam bu demee bu ma demoon ba international ñëpp ràññeem objectif benn la signé Reptile Music rek la rêve ok moom laa yàgg a rêve da nga bëgg a dugg Reptile wallahi est-ce que tu as une fois fait des démarches pour non vraiment pas xam nga ménageur sax maa ngi koy door a am mu laa mën a wax ok MC Raka di ko nuyoo passage quoi MC Raka from Ngalañ ancien rappeur la commune ba mais instant yi mooy sama ménageur quoi peut-être moom mën naa dem ba lijjante ay yu bëri quoi xam waaye instant yi moom defuma benn démarche si loolu quoi ok lan mooy sa rêve si rap bi luy sa rêve si rap bi sama rêve si rap bi waaw rek dem ba nekk international rek signé Reptile Music tàmbale di doxal projet yi ku pik Dip ma tontu la waaw après rek di tourner fu ne quoi sama tour la may tourner fu ne ñi xam ne li ma doon daj mu ngi nii quoi te maanaam képp bu doon laqatu di wax si man ay tardé na rab bi mu topp nii xam ne li aar bi nii la quoi aar bi fay na quoi aar bi mooy la ndaxte culture dafa bokk si développement en fait culture dafa bokk si développement oui ñoo ngi ci du cappaandalu émission bi lan ngay tàggatoo li nga xam ne moom mooy mbokk internet yi waaw di leen ñaanal jàmm rek tawfeex taysir waaw di nuyu waa village nag ñoom ñëpp aw ma seen fay sama fan si fu waay nekk bëgg naa la ne maa la gën a bëgg ne noonu la jàpp leen rek too bàyyi xëcc bu dagul dik comme ni ma ko waxee sama fan si rek xëcc bu dagul dik te incha allah man ak yéen tey dem fu sori
ndaxte li may def gëm naa ko te incha allah yaakaar naa dinaa si yàlla bu ma la jàppale dinaa si egg incha allah simna foog séeréer foog waxuna suivre émission ne rek maxay simnang fogatoral ñaanalang yasam roga ci'ong jam contana no wena pusaxam fop simin ngayoxem fop fo ke widuna nak ngayoxem fo ke widuna pata simna Serigne Gueye vraiment xaga jegim xamoxe quoi pour rab den jaxaw ñëpp xajima leen ay ñoom Sofia jaxaw xam nga sama gaay waaw fresh boy mënuma leen bañalim waa fresh boy sama gaay yëpp alors ay ñoom Prince Alou Dalavali Ibrahima Biram Ndiaye Moxa ñoom ñëpp quoi su ma limee juum ay waali baña su ma limee daal dama juum jaxaay bi nga dëkk na ko fi nuyu ah jaxaay bi nga dëkk ko fi nuyu non jaxaay yéen sama gaay Bamba yow sama lépp nga yow vraiment amul sa fay ma bokk lépp waaw Pap Diagne ay ñoom laay ko Samba Talla sama gaay yëpp vraiment su ma limee daal damay juum kontaan naa si bu baax a baax kay jaajëf jaajëfate mbokk yi kii la leen indiloon mu nekk rappeur nekk musicien nekk un enfant chef de son village ñëw ba Dakar daal di nangu liggéey wax dëgg yàlla boole ko rab bi dégg ngeen année bi nga xam ne moom mooy année 2025 par moom fi préparé li nga xam ne moom mooy 5 sons yi nga xam ne moom koy préparé bu baax mooy projet am ak concert bi nga xam ne moom la am village mooy lendemain Korité incha allah dinañ fa dem bu soobee yàlla bu ko fekkee si jàmm kon nag dinañ jox dig daje ba beneen yoon incha allah si Jaxaay Actu ñu ñaan ngeen abonné bés ko notification bi kon nag gars yi jërëjëf